Baye Djili responsable Touba Xayra ñu wax ci turu jeunesse bu département bi yëpp di leen woo ci kaay bokk bi nga xam ne président Déthié Fall moom la woote kaay bokk kon nag ñi ngi woo jeunesse bu département bu Mbacké bi yëpp ñu génn ñëw bokk ci PRP ñi ngi taalal loxo ñëpp xam naa fii ak ay fan yu néew danañ wàcc ci département bi woo jeunesse bi ñëpp ñu ñëw bokk ci kaay bokk parce que kaay bokk mooy solution bi PRP moo mën a génne situation bii nga xam ci ne actuellement réew mi fi la toll. parce que kenn ku nekk gis na jafe-jafe yi nga xam ci ne moom la réew mi di dund inondation bi xëyum ndaw ñi dépasse bu seer bi dund gu seer gi mbay mu lompoñ mi napp gu yàqu gi ñàkkum xëy mi nga xam ne ñun ñii nga xam te ne ñun ñooy ndaw ñi ñun ñoo ko gën a yëg parce que ñun ñooy relève bi amul benn ndaw boo xam te ne fi mu toll nii mënal nga sa bopp dara sa waajur wi la yor ba nga am 30 ans am 35 ans ba léegi moo la yor réew moom fan la jëm ëllëg moo tax jot na sëkk pour ñu jox président Déthié Fall réew mi. kaay bokk ñu li ñu bokk ñu ni PRP kan moo ne PRP ñu ni président Déthié meilleur profil candidat 2024 loolu la yàlla dogal moo tax nag kaay bokk bii ñu ànd ak président Ibrahima Goumbala mi nga xam ne moo jiite commune bu Mbacké boobu ba léegi mu ciy def dooleem di ci def ñaqam di bàyyi liggéeyam lépp ngir rek Sénégal ndax Sénégal dafa toll jamono joo xam ne nii ñëpp dañoo war a bàyyi liñ jàpp ñëw jàppale Sénégal boole seen i doole boole seen i ñaq ndax ku ne xam ne fi mu toll nii réew mi li muy doxee ku ko bàyyi noonu du jëm fu baax moom nag mu jug ni sama réew mooma jaral ma Ibrahima Goumbala ànd ak président Déthié pour mu jël réew mi ñu teg ko ci yoon loolu moo xamante nii moom la ñuy ñaan suñu borom defal ko président Déthié mu jël réew mi 2024. damay faral di wax ne bokk ci réew mi bokk ci ñuy defar réew mi moo ko gën te ku am njiit lu mel ni président Déthié war nga koo tiitaroo foo toll ndax jàpp naa ne li mbooloo mi bari mën na yëkkati loxoom ne sama loxo set na wecc loolu moom leer na ñëpp ba tax na mu sant ñu ne bu ngeen demee na ngeen def plan boo xamante ne kaay bokk la bu ngeen seetee régions yeeg département yëpp yéen a ngi gis PRP nekk ca parce que nag PRP dafa toll ci jamono ji foo xam ne nii maanaam kenn umpaleetu ko te dañoo bëggit mu gën a wër àddina bépp ba tax na Touba gi ñu nekk ci département bi jafe-jafe yi fi nekk bari na lool te jafe-jafe yi nag kenn mënu koo dindi man de yaakaaruma ci ginnaaw yàlla ak yonent bi président Déthié Fall laa ci yaakaar mu jëlee ko fi te mi ngi ci ndax boo duggee ci biir département bii ku ne xam na ne ndaw ñi fi nekk jili wax na ko léegi liggéey amu fi maanaam jigéen ñi ñu ngi dañuy guddi ak bëccëg ñooy njëkk a xëy di mujj a wàcc coono bi ñu nekk kenn xamul nu mu toll ñu nekk ci président Macky Sall loolu lépp gis na ko waaye amu ci soxla boo duggee ci biir dëkk bi tamit màggal gi jàll ku ne xam na ne ndox dafa ñàkk ba ñëpp xam na ñàkk na man fi ma dëkk ak kër xalifa bi tëli moo dox suñu diggante dañ doon root kenn mënu maa weddi ci li may wax kon ndox amu fi te at mu jot ñu wax loolu dama jàpp ne kay xanaa nit ki bu fekkente ne lii dalaa dal war ngaa fexe balaa ñëwaat du la dal Abdoulaye ka moom day tëdd rek digg dara ci dëkk bi yéen ñi fi taw ñëpp xam ngeen loolu ndax ab dëkk bu teen Touba boo koy liggéey da ngay bàyyi bu màggal gi jàllee da nga cay daal di nekkaat ba déwén fekk la ci waaye bu fekkente ne màggal gi ñëw da nga ubbi saw làmmiñ di wax te liggéeyoo dara loolu dafa mën a ñàkk te loolu Abdoulaye ka ci lay dox guddi ci lay dox bëccëg bit ci mairie bii li fiy wàcc ci xaalis waruñu woon a soxlaal benn dërëmu état donte état war naa taxawu dëkk bi waaye waruñu ci woon a soxla dara waaye lépp liggéeyu ci dara dox ak wax rek lay liggéeyee kon loolu moom yi ñu nekk ci département bi yëpp xam nañ ko léegi nag loolu moo tax ñun ñu jóg di doomi département bi fas yéene ànd ak président Déthié dugg ci kër yi ci goxaat yëpp kenn ku ci nekk ñu xam sa jafe-jafe parce que sax jafe-jafe moom xam nañ ko mooy li ma fi tënk jafe-jafe département bi moom ñun ñëpp xam nañ ko ci commune yi yëpp kon incha allahu rabbi danañ jóg dugg ci ñoom waxtaan ak ñoom sàkku ci ñoom ñaan sàkku ci ñoom yi tamit ñu jàppale président Déthié ba fi mu yéen réew mi ëllëg suñu borom jàppale ko ba mu àgg fa président Macky Sall nag danaa ko am tuuti lu ma ko wax moom dafa jaawale jullik suba ak jullik timis jullik suba nag na xam ne ci la nekk dafa war a sëlmal bu bëggee jàll nag ci jullik timis jaawale ko nag danañ foqar ci loxoom
xamal ko ne ko nag nekkoo ci jullik timis jullik suba nga nekk loolu moom na leer parce que suba ñaari rakka la timis ñetti rakka la moom nag bëgg na ko yóbbu suba gi def ko ñetti rakka loolu nag na xam ne ñun waa PRP nagu ràmm lañ dawuñu gétt ñuy daw loolu nag yab cax la na wut ko tekkil. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di sant nag tey jii ci invitation bi ngeen ñëw yéen journalistes yi di leen gërëm di remercier délégation bi jóge Touba conduite par Massamba Diop ñu ngi leen di gërëm tey ji honneur la ñu ñëw ci kër gi pour ñu tenir conférence de presse bi def lancement bi di Kaay Bokk. Tout à l'heure maa ngi doon wax léegi en français par rapport ak président Macky Sall conseil des ministres bu mujj def ci conseil des ministres boobu jël na son mécanicien mooy le ministre de la justice pour mu jéem a signer amnistie Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall maanaam daal jéem a fexe ba ñu mën a bokk ci jongante yi ñun ñu jàpp ne en tant que jeune boo xam ne jàng nañ ba ñu waree jàng xam nañ réew ni muy doxee xam nañ luy crime aussi également xam nañ luy détournement des deniers publics munoo jël ay nit alors taxe leen ñu détourné xaalis réew mi ak réew mi fi mu toll li mu soxla ci essor bi mu soxla ci développement ñooñu jël xaalis réew mi ba pare tey jii nga ne da ngay dugal une loi d'amnistie pour quelqu'un qui a volé des milliards pendant que y a ñeneen nit ñoo xam ne sàcc nañ ay millions ñu ngi tëdd ci prison bi wala 1 million 2 millions sax ñu ngi tëdd ci prison bi. kon ñun taxawaay bi nga xam ne cadre PRP am nañ ko mooy ñu tijjiwaat procès yooyu waxtaan ca tijji ko waxtaan ca su fekkee ne dañ leen a war a blanchir ñu set na jëluñ ñu xam ne ay góor lañ jëluñ xaalis ñu bàyyi leen ñu bokk jonga ci jongante bi mais bu dee ne vraiment c'est des gens yoo xam ne dañoo détourné xaalisu réew mi que ñu traité leen comme bu détourné xaalis loolu xam nañ ne Macky Sall li mu ci jublu mooy ay pexe politique la ca nar waaye ñoom seen bopp en commençant par le PDS ñoom nangu wuñ ku leen amnistier li ñu nangu mooy ku tijjiwaat procès bi setal seen der Khalifa Sall it loolu bëgg ku tijji procès bi setal seen der loolu mooy yoon dañoo war a tijji procès bi bu fekkee ñoom gouvernement APR xam nañ ne ñoo def erreur ci loolu ay góor lañ téye woon ñu setal seen der ay góor set ñu bàyyi leen ñu def bokk ci jogante yi mais bu dee ne leneen la aussi la loi devra s'appliquer sur tout le monde la loi elle est là pour tout le monde waaw Gallo Ba dama ne en tant que doomu Mbàkke mbégte la ci man fierté la que ñu namee doomu Mbàkke jox ko benn position muy ministre de la fonction publique loolu ñu ngi ciy félicité Gallo di ko fàttali nag ne ko population Mbàkke ñu ngi fii sonn nañ population Mbàkke am nañ problème infrastructure population Mbàkke am nañ ay jafe-jafe hôpital bu baax population Mbàkke am nañ jafe-jafe ay tali yu baax population Mbàkke am nañ problème électricité ak insécurité comme nag Mbàkke ñoo ko joxoon bopp ne ko mairie baa ngi noonu lañ ci jubloon ñun ñëpp mooy comme yàlla def na xëy na mu ngi woon te gouvernement ba en tout cas parce que ñun ñu sommes de l'opposition mais ñi ko faloon nee nañ duñ ci jubloon mooy ñu jox ko cër ci gouvernement bi léegi nag jox nañ ko cër jox ko mairie bi na doxal ñun ñoo ngi taxaw di ko xaar suñu ko waree di nga su defee loo xam ne waru ko def daañu ko monsieur le ministre kat ñu ngi loon xaar fii defoo ko su defee loo xam ne tam lu baax la ci dëkk bi daan ko apprécier ne ko li nga def baax na teewul nag ñoo ngi doxal suñu politique bëgg nag en 2024 ñu abal ñu ñëw toog